asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen samay mbokk tey nag duma joxe fàttali waaye benn waxtaan rekk laa bëgg a ubbi ci sunu biir kenn ku ci nekk génn daal ci joxe sa xalaat yaakaar naa ni mën nañ cee jariñoo dara ci wàllu xel. mbir mi nag benn nettali la ma bëggoon kenn ku ci nekk déglu ko bu baax te bàyyi ko xel ndax ñu mën cee joxe xalaat. benn waay la woon bi mu tollee ci jamonoy takk soxna mu gis moroomam bu jigéen bu mu bëgganteel loon lu yàgg daal di koy takk soxna. ñoom ñaar nag ñu ànd di dund lu yàgg amuñu doom ñu tàmbali di faju. bi ñu fajoo lu yàgg ci la leen docteur bi xamal ni leen soxna si kat moo am feebar boo xam ni mënuta am doom waaye nag yow mu góor mii dara jotu la mën ngaa am doom. ñu dellu ca kër ga nag di dundaat di xaar yàlla ñu dund lu yàgg ba jëm sax mag ku ci nekk mage nga. jëkkër ji benn bés mu toog ak soxna si mu ne ko man dey soxna si xam naa ne ñu ñaar ñépp ay mag lañ li des ci nu dund bareetul man de bëggoon naa bala maa génn àdduna ma bàyyi fi doom juñ may xoolee. soxna si yaramam daw mu yërëm ko lool mu ni ko man it day yow sama nijaay su ma sañoon doom jooju ngay wax ñu mën ko fee bàyyi ëllëg ñu dañu ko xoolee man sax bëggoon naa sama jëkkër ñu am kuñ koy xoolee ëllëg bu fi jógee waaye nag nu ñuy def kon mënumaa am doom. jëkkër ji ne ko man dey awma ci benn xalaat. soxna si ne ko man de sama xalaat mooy nga jéem a takk beneen soxna def ko ñaareel mën na am nga am ak moom doom. jëkkër ji ne ko yow man ak yow yàgg nañ xam nga sama situation awma benn dërëm kër gi sax dund gi day jafe yenn saa yi lan laay takkee soxna. soxnaam si ne ko man de ba may sëy si sama baay mayoon na ma ay nag ma di ko yar te fi mu toll nii xaw nañoo bari. samay magit joxoon nañ ma ay takkaay yu bari ngir bu ma amee xew comme boobaak léegi aw ma xew mës ma ko génnee bàyyi ma jéem a jaay ci nag yi jaay ci takkaay yi ñu ut soxna. jëkkër ji ne ko kon baax na nañ ko def. soxna si jël ay nag jël ay xar jël ay bëy jaay jël takkaay yim yoroon yépp jaay mu nekk xaalis bu bari lool mu jox ko jëkkër ji takk ci soxna céetal ci soxna si daal ci dese dara luñ mën a dundee ci ñoom ñépp. ñu dem lu tollu ci at ñaareel ba am doom ñu dundaat ab diir ñaareel ba amaat doom. benn bés ñu yónnee leetar ñaareel bi ne ko sa baay feebar na. bi muy préparé pour jóg dem rekk jëkkër ji daanu feebar mu yoonu jëkkër ji yóbbu hôpital dem jëli baayam indi hôpital ñu daje fi ñoom ñaar maanaam ñaareel bi baayam feebar na jëkkër ji feebar ñu daje ci hôpital bi. bi ñu fi nekkee ab diir docteur bi génn mu ni kan moo leen fi indi. ñaareel bi ni ko man maa leen fi indi. mu ni feebar bi leen dal benn feebar la te kenn mënatu cee dund lu ëpp benn fan waaye nag am na pikiir bu leen di faj te pikiir bi benn rekk la kenn la mën a faj ka ca des day dee. comme yaa leen fi indi nag sa xalaat rekk la ñuy déglu. ñaareel bi ni leen man de li ma xalaat mooy ñu pikiir sama jëkkër mu wér ma ànd ak moom sama baay nag bàyyi leen ko kon mu dee. ñu ne ko kon baax na ñu pikiir jëkkër ji wér baay ja génn na àdduna ñu delluwaat ca kër ga. ñu fa demee ab diir ndeke feebar bi daloon jëkkër ji wàlli na ko aawa bi ak ñaareel bi. ñu xëy daanu feebar jëkkër ji yenu aawa bi ak ñaareel bi jëme hôpital. bi ñu àggee hôpital ñu tëdd fa ñoom it ab diir docteur ba génnaat ni ko yaa leen fi indi. jëkkër ji ne ko waaw. mu ni ko feebar bii day pikiir bi koy faj day bari lu muy manqué ci hôpital bi lool te seen feebar toll na foo xam ni mënatuñoo dund lu ëpp fan te benn pikiir moo fi nekk yow rek lañuy déglu sa xalaat kan lañu war a pikiir mu wér ak kan lañu war a bàyyi mu dee. jëkkër ji xool xamut lu muy def
jaaxle dikkal na ko mu taxaw benn place mënut a wax. yéen samay mbokk lii moo nekkoon waxtaan wi duma ko eggali nag dama bëggoon kenn ku ci nekk génn joxe sa xalaat bu fekkoon yow yaa nekk ci situation bii looy def ak looy wax te bëggoon naa nag képp ku joxe sa argument nga indi ay justification yu wóor ni lii moo tax ma joxe ko. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.